genn kàddu dégg naa ko démb goo xam ne mën naa faat nit. fii la Sénégal toll. neex naqadi àdduna dañ ko dégg par force par la force parce que nit ñaa ngay malalali de nootu ngir ñu dégg jullit ñi ngay jàng woote kaamil ngir ñu dégg kaamil te benn mbubbu Cheikh Moussa moo gën bàqara ba naas waaw moo de dégg bu wér waxuma Cheikh Moussa yow sa dàll bi sax moo gën bàqara ba naas kon nañ ko dellu ci daal sant nañ gërëm nañ lii rek lañ amoon liñ ciy wax jërëjëf. fii la Sénégal toll. li fekk nga xam ne nit ñaa ngi ci biir dëkk bii mbaa ngi ci réew mi di wax ay toj-toj yoo xam ne mën naa yàq ay pas-pas am ñuy jug di ko defar di ko yéwénal moo xam ay imaam lañ moo xam ay woroomi xam-xam lañ nañ am yaakaar ci ne yàlla sa borom du wàcc mbugal waaye li fekk nit a ngi wax fii ay wax yu doy waar genn kàddu dégg naa ko démb goo xam ne mën naa faat nit yàlla xam ne mën naa faat nit nit wax ko ci alxuraanul karim wax ko ci yàlla subhaanahu wa taala ñu bàyyi noonu lii du jur jàmm waroon nañoo fexe ba nga xam ne wetu yàlla dañ koy sàmm te sàmmal ko jullit ñi alxuraan ñu sàmm ko sàmmal ko jullit ñi su dee fu waay nekk mën a wax ci yàlla lu ko neex mën a wax ci alxuraan lu ko neex ba noppi ñépp ne xiim kenn yëgalu ko yaramam bul wóolu mukk yàlla sa borom bett noog mbugal wa maa kaana rabbuka liyuhlikal quraa bi zulmin wa ahluhaa muslihun yàlla na yàlla boole ci ñuy defar yàlla na yàlla boole ci ñuy defar yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqal kenn yàlla nañu yàlla sa borom bokk boole ci ñi nga xam ne ay defarkat la ñu doon li fekk ñu ngi dund wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin